38 minutes ñu wëy RFM matin ak Mamadou Mouhamed Ndiaye maa ngi lay nuyu di la ziar. delloo la nuyoo soxna Lisa Georgia delloo la ziar. nuyu auditeurs yi sant leen gërëm leen ziar leen. fay nañ la yooyu lay boole. Dior. waaw. bala ñuy ñëw ci xalaas yi dañuy doore xalaas express boo xamante ne ji nit moo ñu ko envoyé ci 150 17 17. nee na. waaw. ca diwaanu Mbour. dafa am ñoo xamante ne ji ay jigéen lañu waaye dañuy agressé waate. ay jigéen yu agressé. waaw ni ñu lay agressé mooy boo ñëwee. dañ laan la dimbaleel dañ naan la dimbaleel sa lawbe mu ndogu. topp la nag ak insistance. nee na ngay bañ wala boo demee ba xaw a sori. ñu song la bu nit ñi ñëwee ñu ne da nga leen doon jéem a sàkku. nee na système la boo xamante ne ji am na Mbour. moo xew Mbour temps yi daal. waaw loolu de la wax am na it ku ma wax démb ne ma Mbour. am naa Mbour moom ma ngay toj jamono ji nee na ma. voilà merci beaucoup quartier baa ngi nee na pont Oncad. Mbour la nekk. dañoo julli ba pare bërki démb. waaw. benn sàcc jaar fa sàcc rajo ba rajo jàkka ja. rajo jàkka lay la xëy ak mbalaan ma ñuy wasifa. non. ci weeru koor gi nii la ko sàccee. ci weeru koor bi bërki démb la kay bu yóbbu woon rajo ba sax d'accord na waaye mbalaan mu ñuy wasifa nga gàddu ko yóbbu bu la jigee rek ngay mbër. bi lay waxal. Dior. waaw. ñu door rek bi la xalaas maa ngi la ko doon junju démb di benn waay boo xam ne. naan ko sa xalaat jeex. liñ naan ko sa xalaat jeex. moom moo ko dal. d'accord. xam nga luy problème am. déedéet. dana ko wax Pape Balla Gueye. ok. expliqué na ko li ko dal. nañ ko ak li muy dund ñu déglu. waaw ayca jox ñu Vincent. waaw asalaamaaleykum man Mamadou Lo mi maay wax fi ma jaar ak li ma dal ndax 2001 damaa defoon accident ci camion moom moo jaaroon ci sama kaw. camion jaar sa kaw. waaw daf maa boros ba pare di tourner jaar ci sama kaw sama naq bi ci la jaar boobu ba léegi nag opéré naa hôpital Dantec lu mat presque juróom-ñetti yoon biñ demee ba 2011 ci la docteur bi bind këyit bi ma war a yóbbu Europe pour ma faju boobu ba léegi nag 2011 ba fii ñu toog maa ngi koy wër yàlla dogal na am naa hôpital bu ma jël en charge pour nangu maa faj France Toulouse yónnee nañ ma papier yëpp a ngi ci man frais de voyage bi daal moom laay sàkku ndimbal ku ma ci dimbali te yàlla tax frais bi yëpp toll na ci 6 millions amaguma hébergement am na ñoo xam taxaw nañ pour hébergement bu ma sañoon damay mel ni ñëpp feebar bi sonn naa ci coono boo xamante si ni maa yàlla rek ko xam ndax sax ñaari fan maa ngi ci hôpital yi di changer ay sond guddi du ma nalaw te ni ma koy takk ci sama tànk bi boo ko xoolee da nga yaakaar ni sax dañ ko mës a opéré rek te fekk buum bi ma ci takk pour sond bi taxaw ci la sonn naa nag coono boo xam maa ngi yaakaar yàlla ci yéen fu neen sama papa amul sama yaay amul man maay seen taaw ay kuy dimbali doomu aadama te yàlla rek tax nga dimbali ma man Mamadou Lo mi ma faju jotaat sama bopp ndax sonn naa 2011 bi kayit gi génnee defoon naa publication ci internet bi ba am presque lu toll ci ay 800 000 2011 nag ba 2016 xaalis boobu dafa tegoon mais dama ko doon jël di ci faju di ci jënd ay garab yi may naan di ci jënd poos yi may monté ak sonde yi may monteel ak kol yeeg spradra yeeg yooyu ba fi mu ne ni yàlla xam na ni sax li ci des bu ma bëggee garab damay dem hôpital régional bu Thiès ñoom ñoo may garab yi may fajoo suñu amul xaalis bu ñu may jox ma dem pharmacie jëndi dañuy ubbi seeni armoire may ma lu ma fajoo waaw fi mu ne nii man maay sama taawu papa sama rakk yëpp am nañ soxna te man amaguma soxna te bëgg naa soxna ndax su ma wérul duma am soxna te su ma wérul duma jariñ dara ci àddina bi te ànd ak lii may àndal métti goo xamante si ni su ma sañoon dinaa féex ni ñëpp bu ma bëggee tuur ndox tuur ko ci jàmm ak salaam loolu rek ak cant la ci man. xalaas. li ma fi def de bu kalsaan yéegee dàq ma. élément bi Thiès la jóge. waaw jógewul Touba de. ayca Thiès la jóge. ci Cheikh Anta. waaw mais li ci am solo rek mooy. wax na li ko dal. waaw. wax na ni mu ko dikkee. wax na li mu bëgg. waaw tamit ñi ko mën nañ ko jàppale. nañ ko dimbali. am na ndeysaan ku ma yónnee ci 150 17 17 benn message Dior bu xaw a doy waar. mu di lan. Dior man xaw ma tax yàlla def ma borom àll rek. parce que ñii ñëpp damay am yéene di leen dimbali. Dior. yéen bee gën a de toute façon. moom xam nga luy problème am. déedéet. dañoo am benn doom bu jigéen boo xam ne dafa am drépanocytose. ndeysaan. type SS su ma jugul mooy bi gën a compliqué. waaw. mu jural ko ay feebar yoo xam ne yegg na foo xamante ne ji dañ ko war a implantation d'une prothèse loolu la wax de.
joor am na ñu leen doon dimbale waaye xam nga drépanocytose mooy wopp joo xam ne loo liggéey def ci léegi nag opération bi ñu war ko defal prothèse boobu léegi tey mu jub si te joor jàppal 1,3 million moo koy fa 1,3 million. waaw bëri na bëriwul. bëri na ci ñenn ñi waaye bëriwul ci ñenn ñi. waaw moo tax ma ne bëri na bëriwul. lu néew la nag ca yàlla. waaw am na ñoo xam ne mën nañ xef xippi sax. lijjanti ko ma xëy yam ci message bii. ak kàddu yu daw yaram yi mu ko booleel. joor yàlla na yàlla def borom doole. amiin man yii laay bëgg di faj yii. nañ kii sa xarit mi ngi ñuy déglu. kan ci. première dame na yëngatu li ñuy déglu. waaw baax na ma ne ko baax na xam nga joor. casquette journaliste bee tax yu bari duma ko mën a wax. moo taxit maa ngi lay waxal. waaye nag xam nga mënoo wax man maa ngi lay waxal. waaw waaye xam nga yu mel ni man dégg naa mu ci intervenir boo gis naa ko bokk. gis naa ko ci journaux yi am na lu ñu wax dem na faj na dugg na fi génn na fi. man nag yàlla def na. kaa musta jaare ci man dem ci moom mu faju yàlla def na musuma ko teg bët sax. waaw musuma koo gis nii bët ak bët. musuma koo teg bët si man dama déggoon ni sa xarit la de. mooy yow li ñuy wax yëpp de man sama jëm bopp. musuma koo teg bët. baax na gannaaw mag ñuy déglu. voilà gannaaw dégg na la nga wax. voilà dana yëngatu. xam naa daal gis naa journal yoo xamante ne ji danañ ci bind nit ñu nekk ci jafe-jafe. journal ba dellu si waat ne ki ñu bindoon. première dame jël na ko en charge. loolu moom dégg naa ko. voilà mais kaa jaare ci xalaas. mu faj ko moom. non musuma ko dégg. benn xale bu jigéen bu nekk Fatick laa ci mës a dégg mu interpellé ko directement. mooy xale boobu. waaw jaaroon na fi loolu docteur Alioune Sarr moo ko mujj taxaw. donc pour te dire. CNG. merci beaucoup. Dior. waaw. beneen xalaas bi. fitna moom du jàmm de. Moussa Omar Gueye la Tamba. Mog. men xam nga moom bu ñëwee rek indi fitna. bi lay waxal. kii moom soxlawul ndimbal mais moom dafa dund loo xam ne gëmu ko moom pour moom mënul nekk. li ko dal li ko dal maanaam moom mënu ko gëm. pour moom ça n'existe pas. inimaginable. merci beaucoup. lu ko dal. nee na. bis dafa yeb benn góor jigéen. astafurlaa ci koor gi woor fanweeri fan ba muy waaj a mat ma nekk fii bëgg koo yàq. yow de toute façon Aliou Kandji nee na wari nga bés ba nga demee ca kii ba. joxum yàmbaam waaw nee na jour boobu nga wari yow. xam nga Massamba Gueye wax na ma lu am solo. système bi ñu lakkee yàmbaa ji. nañ ko xoolaat. xam nga man ma fa taxaw maa mandi waaye picc yi naaw ñu ngi doon mandi daanu te picc yi seen yoon nekku ci. billaay wax consommer yàmbaa deli la lu tax ñu koy consommer loo picc yi. picc yi doon naaw côté boobu. dafa am ay usines yoo xam ne ñoo war a lakk yàmbaa ji la kii waxoon keroog ministre de l'élevage. c'est que Aminata Mbengue Ndiaye. que yàpp mbaam bi. liñ ci jël noonu bañ ko joxee parc yi. la ca des danañ ko yóbbu fu ci mel ni usine ciment bi ñu lakk ko. foofu ñu wut ay lii yu mel noonu di fay lakk yàmbaay. c'est que incinérateur moo fi amul. incinérateur la ñu war a. seetlu nga benn affaire wax ma. bis boo demee ci yooyu boo cérémonie passé ngay interroger ña fa teewoon. liñ lay wax du am benn cohérence. dañuy nekk toujours sous l'effet. nga la ñuy def nga ma kay. baax na la wuyu ma. wax ma. bii nii ma lay bëgg a indil. Moussa Omar Gueye moom ma ko jox. waaw. moom nee na. Vincent jox. si samedi bi damaa jógoon stade di dem gaz Koutiari ma am benn client bu doon dem Saare Gile ma jógee Saare Gile ma topp télé bi bu ñëw bëggee ne Sonatel ma topp télé bi di wàcc si mbattaan am benn waay bu ma arrêté waa ji ponkal nii ko xaw ñu yor te xees muy yor matériel yu seer ay appareil seer yooyu mu ne ma léegi moom nga la fi dafa ku mën a dëkk bi mu ne ko mini comme nan mu ne yow fii nga dëkk mu ne waa fii laa dëkk mu ne ma yow ba heure ngay wàcc ma ne ko man 4 heures laay wàcc 4 heures matin ma ne ko yow léegi ban côté nga bëgg quoi nga bëgg ay miin dëkk bi mu ne man ma bëggee laa bëgg bëggee ma ne ko bëggee comme nan pour soirée dem si soirée yi wala si boîte yi wala jigéen mu ne ma non man góor laa soxla quoi ma ne ah mu ne waaw góor laa soxla ma ne ko mbaa am nga xaalis mu ne ma waaw am naa xaalis mu ne ma ñaata ma ne ko am nga 200 000 mu ne 200 000 ah saa 200 000 boobu maa ngi wax loolu noonu pour jëm kaa gàntal quoi pour jëm faa jógee léegi bu ma taal moto bi nag di dem mu woo ma mu ne léegi umpale maa ngi 200 000 ma ne léegi da nga may jox 200 000 ma jëm andi la kenn mu ne non instant yi moom du mun a buuse quoi te di xaar yow fa yàkkante ma ne ah comme garaaw comme bàyyi ma dem mu ne non yow nag mënu nekk téye ma foofu sonal ma si bëgg ma kii quoi ma lànk mu faral mu bëgg ma mu ne ma léegi sax bañ na mën naa la jox léegi 300 000 yaa ngi dégg sonal ma si lool final ma si lool mu jaaxal ma trop quoi te léegi ma yuuxu ko nag harcelé ko foofu quoi ruubi ko jaxase ko foofu léegi bu ma ko yuuxu nag moom après si la dawee quoi dem yoon. xamee nga ko ci dëkk. waaw non xamee ma ko ci dëkk waaye xamee naa quoi su ma gisoon nii dinaa ko xamee quoi. te jotoo jël numéro. non jot déedéet non déedéet maa jot numéro am.
est-ce que yéen li ngeen di daw guddi gi comme commerçant ngeen guddi gi ngeen dawal moto di ngeen di farataal di daje gi mel noonu. waaw non man moom moto du ma ko dawal guddi ko waaye yenn saa yi comme ma wàcc nii dem fenn su may ñëw su ma amee client dama koy yóbbaale quoi xëy na lu ma ko yóbbu nu menacé jënd essence ak yooyu noonu waaye teewul man yooyu dama koy gis quoi dama koy gis mais ay jigéen say def loolu dama koy gis. c'est-à-dire comme ay jigéen xam ne ay lesbiennes lañu doon ak wala ay góor jigéen mais bu yàggul am naa kër gu ma nekkoon tëdd naa ba guddi gu góor jigéen dugg fa quoi. lan la fa doon. da doon seey foofu. ak ñi fa dëkk. waaw ku fa dëkkoon seey ak moom nii ndax boobu man damaa tëdd ba guddi nii génn si néeg bi quoi bu néeg baa ngi tàng quoi ma génn sama laa si bi di féexlu nu ma tëdd ay 3 heures matin yooyu maa ngi connecté wu quoi léegi ba may connecté wu ma gis ku dugal loxoom quoi si bunt bi ma dëpp fa raawul bi changé nu ma tëddee quoi léegi waaye ba mu duggee moom ki ñu dugg xam naa ko léegi deuxièmement bi ku duggaat dafa am ay reste quoi léegi ma xam ma kooku après ma jigéen laa ko tegoon ma ne kii léegi comme day indi jigéen la daan wax quoi léegi ma gis mu taxaw noonu ak forme bi ma xam ki góor la ba ma xam sax waa ji kan la léegi pour man sax ñoom ñaar dañu demoon fenn saa yu bëgg a fanaan si waat si kër gi yooyu léegi après waa ji ne ko ana douche yi mu mën ko douche mu dem si douche bi ak diir mu ñëwaat bañ tëddee nag ak diir ma dégg foofu ay bruit quoi dégg ak mu jug nànk wéeri ba si parenteer bi ak diir na ma dégg daa ay onk quoi ma xam ne ñii ñu ngi si quoi man si laa xam ne kii nekk ñoom. loolu waxoo ko yeneen dëkkaale yi. non wax naa leen ko wax li ñu instant kooku ba ma ko waxee moom la fa jógee quoi waaye moom xamu ko ne waaye xam naa ni ñàkkul xëy na xoolal nañ ko wala mu dégg ko feneen quoi. waaw man dama xamul ñooñu nekk dañ leen a ngemb wala ñoom duñu am luñ bëgg man daal instant lu tax mu bëri daal moo ma jaaxal quoi te man dama see xam ay ñeneen ku dul kooku xam naa si ñeneen ñoo xam ne ñoom loolu la ñuy def mais terrain kii bi terrain avenir bi boo fa jaaree guddi dañ lay woo. avenir bi mooy bu gaz Kouthia boo ñëwee gis naa fa ñu foofu ba taay terrain avenir. waaw am na ko bi fa nekk dañ lay woo jël sa numéro yooyu ay dëgg maa neex ak sa dënn beeg du ay wax yi kenn xamul quoi. yow waa ji bu la joxoon 200 000 waa ji man kay man dama kaa bëggoon teg dir rek. teg ko dir laa bëggoon damaa bëgg teg dir ma teg ko dir rek yow ma ko jëfee dem nga naa ay teg ko fa ay 200 000 ma léegi ma jël 200 000 ma xalaas. kon ay tekkatu dil la woon. mi ngi noonu. tegante dil Dior. waaw. ba altine ak jàmm.